أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه. نعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. والصلاة والسلام على أشرف الخلق أعني به محمد ابن عبد الله وآمنة وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. mbokki waar Parba seen doom la seen taalibe asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jabel ibnu Saleh Njaay la caatu rahmatullahi la koor di rakk Adja Daba Ñang ñëw ak yéen ci yóbbalu bés bi tey nekk numéro 105. macha allah ñëwaat thème bu bees bi nga xam ne suñu technicien jox nañu ko di xaaji Bira ak xaaji Malick El Hadj Ndiaye. thème bii di tuub jot na Pape xaaji Malick Maodo suñu capitaine suñu entraîneur ndeysaan suñu entraîneur suñu capitaine Pape xaaji Malick Maodo. lu tax mën a capitaine ndax dafay ñëw ci terrain bi ñu dimbale ndeysaan gis ngeen alxames su jot mu wàcc terrain bi dimbale ñu. kon suñu capitaine suñu papa xaaji Malick Maodo suñu entraîneur biraade fi la génnaat joxaan nañu tem ndeysaan muy tuub jot na waaw ñu fas yéene ci sóobuwaat ci terrain bi rek daal di nab na bi rek ndeysaan fa tabarakallahu. Adja Cooro kon ñëw nañ ak Pape Amina balaa nga ñoo def gardien kon tuub jot na biraa daal fa tabarakallahu man xaw ma fan ngay jëlee sa tem yi rek macha allah ndeysaan kon tuub jot nañu tuub biraa nee na tuub jot na mbokk yi kon nañu daan defee rek lañ ko daan defee muy buñ ñu masaan a jox tam xam ngeen ko dañ koy def ñetti parti bi ci njëkk bi mooy gis-gisu suñu borom tabaaraka wa taala mooy gis-gisu alxuraan ci thème biñ ñu jox naka la suñu borom gisee wala naka la ñu alxuraan jàngalee thème bi ñu jox muy wàllu tuub. ñaareelu parti bi jëm ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam naka la ñuy jàngalee thème bi ak naka la gisee thème bi jëm ci wàllu tuub. suñu troisième et dernière partie comme ni ngeen koy xamee gis-gisu borom xam-xam yi naka lañ gisee thème bii ñu biraa jox muy wàllu tuub kon ñetti partie lay doon. kon nag ñu ñëw ci grand thème bi muy première partie bi ana lan la ci suñu borom gis ci thème bii ñu Cheikh Bira jox muy jëm ci wàllu tuub mun a tuub jot na. li ñu njëkk a seetlu mooy boo wëree alxuraan daf ci am ñetti saar yoo xam ni yàlla daf ko jëral intention wan nañu carrément pare na pour yërëm ñu wallaay ndeysaan soxna Korka yàlla wan nañu ñetti saar ci alxuraan yoo xam ne pare na pour jàppale ñu pour yërëm ñu. bangal sa baram bàjjen Ami Ndiaye am na saar bu ñuy tuddee sortul tawba saar spécial bu mu tuddee wàllu tuub mu tuddee ko sortul tawba. Adja Coro am na beneen saar bu ñuy wax suratul xaafiri saar bi nga xam ne yàlla mi ngi ko tuddee jëm ci wàllu jéggalaakoon xam ne man maay jéggalaakoon noonu la ko yàlla tuddee. soxna bàjjen Faati Ndiaye Faati Mor ñetteelu saar bi am na saar bu yàlla tuddee suratul rahman moom it jëm ci wàllu yërmaan. kon rien que nga xool ni alxuraan tëddee rek ni forme yi tëddee rek nga xool ci saar yi rek ni ñu intitulé wu rek am na ci ñetti saar yoo xam ne yàlla jël na ko spécial pour yërëm yi waaw. nga toog a nag daal di tijji livre bi nag daal di tijji alxuraan bi nag doo ko fekk nag suñu borom nan ñuy toppalee ne pare na pour yërëm ñu ana suñu borom nan la pare pour jéggal ñu dem xool. suñu borom nee na wasaari'u ila maxfiratin min rabbikum wa jannatin arduha as-samawatu wal ardu uiddat lil muttaqina tet yaay rahmatullahi lakor suñu borom nee na waa Parba wasaari'u daw leen waaw daw leen samp leen seen xel waaw xam naa ko fekk Adja Coro soo fi muy dawee fa tabarakallah ndeysaan waaw xaaral bañ gisante dinaa ko wax ne ko kaa ñu rawante maag moom waaw yàlla xam na ko mos Adja Coro buñ gisantee naa la wax nañu rawante maag yow ndax yàlla suñu borom nee na wasaarihu nee na waa Parba daw leen fuñ daw jëm loolu mooy question bi nag wasaarihu fan lañ daw leen mais fan lañ daw jëm waaw suñu borom daw leen fan lañ daw jëm mu ne ila maxfiratin min rabbikum jëm ci njéggalu seen borom waaw xoolal rek daw leen ñu yëpp yaakaar lu lekk lay wax suñu borom daw leen jéggalu suñu borom bokki nañ samp suñu xel
aw nañ samp suñuy xel lu tax mu ne attention de wa jannatin arduha samawati wal ardu uiddat lil muttaqina mu mel ne ki ragal yàlla dëgg mooy ki jéggalu ndax daf yàlla def bi mu waxee daw leen ba pare def na attention ndax aljanna yàlla ji yaatu na yaatu goo xam ni te ñu ngi ko préparé spécial yi ragal yàlla waaw léegi yàlla xool dégg leen yàlla ni mu waxee daw leen jéggalu seen borom muy première partie bi ñu ne waaw deuxième partie bi mu ba fa loolu de daal di ne en tout cas daal aljanna yàlla yaatu na te ñu ngi ko préparé ñu ragal yàlla kon nan ngay dégg aay bi laaj ko Pape Hadj Malick Maodo ni ngay dégg aay bi mooy ñi ragal yàlla mooy dëgg mooy ñuy jéggalu seen borom gis nga de suñu borom des fois waxat alxuraan da koy codé waaw da koy codé daf koy codé trop pour nga dégg ko day jafe xoolal wasaariwu ilal maxfirati daw leen jëm ci yërmaande yàlla daw leen jëm ci njëggal ñu ne waaw ba pare mu bafan na loolu àggaliwut wax ji daal di ne en tout cas daal aljanna yàlla yaatu na te ñu ngi ko préparé ñu ragal yàlla waaw léegi lu mu bëgg a jàngale foofu kon kay ki ragal yàlla mooy kiy jéggalu Papa Amina suñu borom nee na gis nga ki def njombe Papa Amina ki def njombe ki tooñ boppam ñu ne waaw mu ne mu regretté am lu ko métti daal di jéggul suñu borom ñu ne waaw te mu ne bi mu jéggalee suñu borom fas yéene tu cee dellu dootu ci sax buddeeku na ci ba set wecc suñu borom nee na waaw mu ne ñooñu képp kuy def loolu yàlla nee na dina pare naa pour jéggal la ndeysaan kii du gedd kenn suñu borom moom du gedd ndeysaan moom du gedd noo manti bon noo boo bëri woon bàkkaar bay takk ripp ci bàkkaar ba booy dox bàkkaar yi wadd suñu borom nee na boo ñëwee ma recevoir la allahu akbar moo tax lu mu ci teg ulaayika jazaahum maxfiratun min rabbihim ñooñu day xawma kan waaye am nañ seen njéggalu seen borom yamu ci de waaye wa jannaatu tajri min taxtal anhaaru xaalidina fiha wa nihma ajrul amilin suñu borom nee na yamuma ci de dama leen jéggal waaye tamit du ma ci yem dama leen tabaraka dugal aljanna jéggal la dugal aljanna xam nga loolu dara dàq ko moo tax suñu borom ne innama tawbatu ala llahi lillazina yacmaluuna suua bi jahalatin summa yatubuuna min xaribin mais nag suñu borom ne benn problème mi ngi am ci mbindee fi te xamuñ ko waaw ñu ne ko lan mun a kalaas ak coroso gi duñu gaaw a tuub mukk dañuy def bàkkaar bàyyi ba heure bu ñu def doog a tuub suñu borom ne loolu d'accord ma ci de képp ku def bàkkaar tuub ko ci sensé waaw nga gis classe ak Pape Amina nga nekk ci lu leen neex naa damay xaar ba nekk mag moo tax suñu borom ne summa yatuubuuna min xaribin nee na képp ku def ñaawteef wala lu mën doon nee na nga tuub ci teel bul xaar ba nekk mag ku la leer da nga màgget Ana Ndiaye def toj dëkk ji rek ba kañ naan garaaw léegi bu ma nekkee maire gàddu sama kurus bu ma nekkee maire gàddu sama kurus ku la wax ndax da nga nekk maire ku loo ko wax waaw moo tax mu ne summa yatuubuuna min xaribin ñiy tuub ci teel nag yàlla neen fa ulaayika yatuubu llahu alayhim wa kaana allahu aliman hakiman suñu borom nee na képp ku def loolu man dinaa la jéggal dinaa la kii parce que man xam naa waaw lu tax ngay xaar ba tuub loolu da nga ma bëgg a nax tu veux tromper Dieu tu veux flatter mën nga ma nax man yàlla tu peux me tromper moi qui suis dans tes sources de pensée tu peux me flatter moi qui sais tout ce que tu avant de parler je sais tout ce que tu dis tout ce que tu mijotes je le sais ba pare nga bëgg ma nax nga def sa xel ne garaaw damay xaar ba nekk mag doogu tuub yàlla dina ma jégal yàlla nee na maa ngi lay xaar rek kon ku bëgg sa ñu lay jégal del tuub d'abord koo xam ne moom pare na koy pour jégal la kay looy xaar jarul xaar ndax moom heure boo demee fekk mu taxaw pour jégal dafa ñëw taxaw place am du fa bouger il ne sera jamais absent pour pardonner il est toujours là pour pardonner moo tax nga dégg mu wax ko fële wa man yaxmal suwan aw yazlim nafsahu summa yastaghfirillaha yajid xoolal mu wax yajidillaha la wax ghafuran rahiman waaw laaj ko sama yaay rahmatullahi la ko yajid la wax yajid lu muy tekki ajada ba wajada lu muy tekki mooy fekk da nga ko fa fekk mu toog na képp toog pare fas yéene laa jéggal waaw ndeysaan loolu la wax moo tax kenn du suñu borom tabaaraka wa taala kon nañu jéggalu nañu dem tuub jéggalu suñu borom fa tabaarakallah kon mbokk yi ñu teg fii suñu wàcce fii suñu kàddu teg fii suñu baaram incha allah bu ñëwaat ak yéen suba incha allah àggaleeg yéen ci tuub jot na thème bi ñu xaaji bira jox kon ngeen am jàmm rek ñuy am jàmm ñu fanaan jàmm ba suba ak jàmm jërë ngeen jëf ay mbokk yi ànd rek a neex asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu